ñëw ngeen ci seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wul. comme ni mu koy waxee rek ni jàngalewuma damay partager alors tey li may partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. nan lañu waxee ci anglais jox ma ci anglais c'est give me en français donnez-moi. exemple niral nan lañu waxee ci anglais jox ma sa loxo ci anglais c'est give me your hand en français donne-moi ta main. nan lañuy waxee ci anglais yaakaaruma ko ci anglais c'est I don't think so. I don't think so. En français je ne crois pas. nan lañuy waxee ci anglais bul mer ci anglais c'est do not get angry. En français ne vous fâchez pas. nan lañu waxee ci anglais ginnaaw suba ci anglais c'est the day after tomorrow. En français après-demain. nan lañu waxee ci anglais de temps en temps ci anglais c'est from time to time mooy de temps en temps mooy from time to time. nan lañu waxee ci anglais dinaa ñëw ci anglais c'est I will come. En français je vais venir. nan lañu waxee ci anglais di nga ñëw ci anglais c'est you will come. En français vous viendrez. nan lañu waxee ci anglais waaw dinaa ñëw ci anglais c'est yes I will come. En français oui je viendrai. nan lañu waxee ci anglais comprendre dara ci anglais c'est I don't understand nothing. En français je ne comprends rien. fi la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci olof ak français di leen wax ne rek vidéo yi c'est chaque lundi mercredi et vendredi bu nekkee am ngay question yi nga may poser mun nga ko bàyyi ci commentaire yi incha allah dinaa xool comment je vais faire pour les répondre. Merci.